Assalamu alaikum aduna. Assalamu alaikum monde entier. Assalamu alaikum bitim rew. Ki xam ngeen ko ken dot len ko présenter. Ki moy dame Sène. Ci Sène ak yeneen fem. Ma len ko waxone lima len wax dama koy def ci carton yalla. Digge bor la wax taxul bir fess. Té buñ la diggé visa suisse tombé ak sénégal di wiss nga moytu miru wiss ndax aduna da ngay am doolé am katan am wër ñu nan la jaamul yalla nga bañ té bo fébéré ñu nan la waxal yalla tif té ba ngay actif yak sa effectif daawulen ko wax ku wedd lajal salif fi nak da nga yor ay milliards bo déwé do yob argent de poche ni sériñe té buñu yalla narul atté ci yermandem buñu yabo dem agence ba jënd suñu billet safar def suñu poste xamni fa lañ jëm ndax da ngay gis bo démé stade di rang billet policier bi bu diké xatt lif bi rang bi jup xoc nga dem jakk de nit ñi julli sap yi ñu def ko ligne brisée du ben deug da nga ci gis sax manam lélé nga gis kuy djégé imam djégé djégé gi ay waxtu dang koy tan dé waxtu yu ngoy djégé dang koy tan ndax da ngay xol liko dalé tisbar takusan da nga gis ñu sesu imam bi ba melni koy def genre marquage à la kilodi mais timis gé ak fajar képp ku jangul da nga yéxal sam djap ngir ni ñi gën la jëgë imam pour nga nekk ci ginnaw ndax xam nga imam ci kaw lay tarité bu juumé ya ko wara gagand kon nak ñi bu manam naxu ñu yalla suñu bop lañ nax ben affaire moy ku yëm ci caisse do fay ginar dé caisse rek ginar ga dem mais caisse yoru yépp nan ni di door ci bop bi di nga fay ginar fay lu dul ginar kon nak ma leen xamal ni li ma leen waxoon ñew na Dame Sène, sur Sène, et vous avez fait SN 221, gagné dès que vous suivez. C'est ce qui est le trop. Wow! Vous savez, janvier, Jean et Vieux sont venus au bout. Février, il y a beaucoup de février. Mars, vous voyez les élèves, l'école de Tidjé, d'une gang, mais ils mars. Avril, même avril, ils sont venus. Mais tout le monde a ses deux mains. Juin, chaque juin, les gars ont sa juin. Juillet, les gars ont sa juillet. Août, tout le monde a Septembre, les gars ont sa bagouille. Octobre, il y a beaucoup de concombres. Novembre, il y a beaucoup de membres de bureau. Décembre, ni y a beaucoup de chambres, il y a beaucoup de France, malgré tout le monde. Mais qui est-ce qui ba dugul le bir keureum soko meunta geureum jokoy deureum ngalabu ko xereum fi nak da ngay am ay milliards dé do yob argent de poche ni serija ak dame Sène fi ci SN 221 day xum day neex day saf sap dara lu sedd dañ leni rimal di len tassul di len wayal di len defal lu ne way nak dama nan mbok talibé yi andalé nak dal ndax serigne baangi ñew ndekete liñ koy wër yépp mi ngi taxaw ci kër di ñu yër am lu muy tër tax jigéen ñëpp daw tax seeni sër ñew naan ko yaay suñu mbeur mu naan yéena ma tax xër dugg ci kër naan lu tangi jër kokoy messi mike di MC Dame Sène tu es en ligne artiste bi nga xamni foko fekk ma ngay signe du dox muko di biñ du wérante bay giñ du wax lu kenn di mime way dame Sène ya diñ lol manan waxa day nak taxaw len manen gëna salik ndax sénégal mom ku neengi fi fimisté jëw kat bi na fekk bi ak satch bi nit ñu bax ni nit ñu bon ñeengi fek kilifa yi way xolo sokol ba xam tinimul ah bon tin mbago xol so xol ba xam setna artiste yi yeen la ngeen ma xaar
ma liss xaar bi ar ar bi dana war te mi ngi may bëgg war mais fils ar bi lay comme arène do xamé ki mbeur ki feur ak ñu wara teur ar bi nak fokk mu am armée mba mu am arbitre budul far ndax légui nak ki la daan bëggé nan la ya may daanel yaay sama idole tay day moy taxaw di la xex di xëcc ak yow sen mais ar bi bari ñu fo da ngay gis artiste bo xamni day bëgg tour téñé mi sëriñ wayé nak ñett ngi ni buñ ko gënë won ci way billahi ñu bari nañ bayyi ma bëgg sama yaay wa ana ko bañ yaay wuy mbëggelo ci mbëggel mako rombu tribunal muy porter plainte mako albi artiste yu bari dañ leen di tej mba ko ci jakk rek xamato fo dem naan ku sopp sëriñ diiw sa ñaar tank sa ñaar loxo ci kaw mais pourquoi pa ngeen ko sopp sëriñ diiw sa ñaar tank ci kaw xam ngeen ni mënta ne ñun bu leen ñu stressé bo may sarax nak ma jox nak bal ma ak bañ ma dur ci bak ma ngi dak kuy fay luy tak sama yere dafa gak ma jak la ko ci pak and ak kak ñu may dak ma yek ci branche fak di doori rak fi rek lay xewé ci SN 221 ak kan dam Sène sur Sène ak yeneen fm ay gay do la war de eh kuma nam de ma kar par mercredi ak mercredi gogo bo mere do am crédit te merci bo fa demé di mer noy agé série sax la xamou ak kuma ta ko yow my boy moy ci wuy sama day arrière ak mom mo way ay way ak kuma ta ko yow my boy moy ci yaangi wék sama bañ kin eh ak kuma ta ko yeen mo ci gardu posette sol ay coquette sol casquette yor fourchette di chap boulet ñu kay set ba tay